dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëyandoo tàmbale ko Le Soleil yéenekaay dikkaat na ci fonds de dotation jëm ci njàng meek njàngale mi naka daara yi désormais naka prise en compte maanaam fi ne ni naka daara yi daanu leen jox seenu gëdd ni ki léemu nag jamono ji nga xamante ni si moo ngi président ndaje bi ñu doon amal naka ak borom daara yi naka Macky Sall naka fala annoncé naka 20% ci fonds boobu naka dañ leen ko jagleel ñi nga xamante ni si ñoo di daara yi 28 novembre naka dañ koo décrété li nga xamante ni si moo des journée mondiale des daara prix président de la république jëm ci récital du Coran naka annoncé na ko moom Macky Sall ni ki démb la doon daje ka woy daara yi naka yéenekaay bi di l'info dikkaat ci loolee naka nee na rencontre avec les daara naka jàppale naka Macky Sall naka au service des daara Macky Sall nag fi mu ne nii taxaw na rek ngir taxaw ñi nga xamante ni si moo di rek borom daara yi ak ñi nga xamante ni ñoom la ñuy dàngal di ndongo daara yi libération yéen kaay dikkaat ci li nga xamante ni si keneen ko borom ndongo daara ci jamono jojee moom kookoy moom dal dinañ ko yóbbu fa nga xamante ni si moo di ca kaso ga Cheikh Ahmed Cissé moom bi nga xamante ni moo doon yëkkati ay kàddu yu teggee du gannaaw naka information judiciaire bi nga xamante ni si juge bu deuxième cabinet naka dal dina ko amal loolee tax nag mu dal di koy envoyé fa nga xamante ni si moo di ca kaso ga moom Ahmed Cissé nag ay plainte ngàlloon ci doddam gannaaw bi nga xamante ni yëkkati na ay kàddu yoo xamante ni rafetul dara jëmale ko ci diine ji tribune yéene kaay ci diine jooje la des nag Macky Sall naka ci borom daara yi la àddu nag la mu ca wax rek moo di bu ngeen yemee ci njàngale rek kenn du leen a jiiñ lu nga xamante ni si defu leen ko loolee nag ni ki démb la ko dal dee xam li ci jamono ji nga xamante ni si moo ngi daje ak ñoom di waxtaan ak ñoom ngir xool nees war a def rek boo joyanti wàllum daara le mandat yéene kaay di kat ci concertation yi nee na communauté daara yi nag Macky Sall moo ngay raguer di nag li nga xamante ni si moo di sëriñu daara yi nag ni ki démb la ñu amaloon ko ndaje di nas ay pexe yoo xamante ni dañ ko mën a def rek boo dimbali daara waaye itam joyanti li nga xamante ni si moo di njàngum daara rencontre di ki démb rek ak waa daara les écoles yéene kaay di kat ci loolee ni Macky moom loolee moom dara waralu ko ndax dafa nekkoon di ki démb rek di charme li nga xamante ni moo di maître coranique yi fintoon yi naka bëgg leen a joyanti waaye naka bëgg leen a taf si boppam yéene kaay bi les écoles ca la xëy ñu xëy ci leneen te wax ci duel bi nga xamante ni ki tey ji jour de match diggante Sénégal ak Équateur naka yéene kaay bi di enquête yéene kaay nee na duel de coach diggante ñaari coach yi naka nees war a def rek bu ko nekk gën ci match boobee yéene kaay bi di enquête ca la xëy yéene kaay bi di bés di kaat ci Qatar boobee nee na vaincre rek wala ñibbi ni ki tey ji bu 15 heures jotee Aliou Cissé naka nee na dama jóge ci réew moo xamante ni si dafa bëgg a gagné bëgguñu defet moom tam nag bëgguma defet Alavaro naka ci biir yéene kaay bi la mu ca xamle rek moo di Sénégal moo gën a redoutable ci groupe boobee nag tentation jëm ci reconduire même 11 de départ yi naka boo moytu naka dina am yéene kaay yu bëri xëy nañ cee fësal nag te mooy quotidien di kaat ci match boobee la mu ca xamle rek moo di suñu diggee Équateur naka tey ji Sénégal naka dafay jouer li nga xamante ni moo di sa survie mondiale tey ji naka mu gagné rek wala ñu mu dem ñibbi loolee la yéene kaay bi xëy fësal l'info yéene kaay source a di kaat ci leneen nee na vaincre rek ou venir écouter Salim Toor yéene kaay bi loolu la ko fësal nee na rek bu ñu gañewul dañ delluwaat fii ci réewum Sénégal ngir déglu li nga xamante ni moo di Salim Toor Équateur Sénégal ni ki tey ji les lions dos au mur gagné ou périr gagné rek wala nga xamante ni si dañuy delluwaat ci réew mi stade yéene kaay ni match bu décisif la ñuy xaar ni ki tey ji ndax jongante bi du yomb ci Sénégal du yomb ci ñi nga xamante ni si moo di Équateur yéene kaay bi di wuyee sawar la mu xëy fas rek moo di victoire impérative ndam rek wala ñuy dal ci critique yéene kaay ne pincez tous vos crocs nee na gaynde nag na génne ay weem nag fancen rek duma ñi nga xamante ni moo di waa Équateur buñ bëggee des nag foofee ca Qatar lu ko may rek fii ci Dakar la ñuy dellu si il n'y aura pas de calcul Aliou Cissé moo ni waxee ci Tribune Sport nee na fi mu toll nii lépp yembe na le Sénégal joue son avenir am nag lay joué fi mu toll nii nag ndax Sénégal dina dem ci huitième de finale am déet dum ci doon li nag gaynde yi ñu ngi koy waajal bu baax a baax Kalidou Koulibaly ci biir yéene kaay bi 24 heures la mu ca xam li rek moo di la gagne unique choix des Lions nee na gagne rek wala dellu si waat fi nga xamante ni si moo di Sénégal loolee tax nag yéene kaay bi Dakar tam tuddee ko mortal combat bi di yomb ci diggante Équateur ak Sénégal ni ki tey ji ci ngoon ku nekk nag buñ la gañee rek boo moytul da nga yéegaat avion bi ñibbi yàlla nañ des sa Kanaar gaynde njaay mbara wàcc ndam rek maa ngi koo wuti ko ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg